تكاثرت الأحزان جاخر تيغلونا بالأمس ديمبو ودعنا خديجة ñak nañu Khadija كانت أما لي xammi nekkona di ndey ci man واليوم بطل tay Abu Talib لم يعد لنا في مكة سند ولا حماية desewuñu kenn ci Makka koo xamanteni wéeruwaay la wala muy làquwaay سنان Sinan الرسول يريد أن يبتعد yonent عن bi de dafa bëgg a sori Makka الآن léegi وبلا إبطاء te bu ñu xaar يريد أن يخرج إلى الطائف dafa bëgg a génn dem Taif الطائف Taif go nga xam ni حيث لا أبو amul سفيان Abu Sufyan ولا أبو جهل amul Abu Jahlin ولا أبو لهب amul Abu Lahab إلى الطائف jëm ci ثانية Taïf gi nga xam المدائن ne mooy العربية ñaareelu dëkk ci dëkk يقبل arab النبي yi ngi gàttanu ومعه yonent bi mi تبناه ngi ànd زيد ak doomu jiitleem في ci رجائه أن yaakaaram يجد ngir mu العون am عند ndimbal ci ثقيف giir gi ñuy سادة wax الطائف ñi doon ay بعد sang ci اليأس Taïf من gannaaw bu قريش. mu ñàkkee yaakaar ragal leen yàlla yéen sama nit ragal leen yàlla ragal leen yàlla نصراني nasaraan مني نوى bu jógee nay nawa خذها إلي jox ko lii الدماء تسيل من قدميه tànkam yaa ngi naaj إنه يدعو ربه mi ngi ñaan boroomam اللهم yow إليك sama أشكو borom ضعف قوتي yow rek laay jàmbat sama néew doole gi وقلة ak حيلتي sama néew pexe mi وهواني على الناس يا أرحم sama الراحمين doyadi gi ci kaw nit ñi yow yaay ki nga xamante ne yaay kiy gën gi ki yërëm أنت رب المستضعفين وأنت yow رب yaay borom ñi nga xamante ne dañoo néew doole yow yaay sama borom إلى من تكلني ci kan ngay wéer sama mbir إلى بعيد ci aji يتجهم sori joo xam ne dafa may noggatu أم إلى عدو ملكته wala أمري boog ci noon boo xam ne danga koy wéer sama mbir إن لم يكن su بك fekkente غضب ni علي فلا أبالي wàcce woo ci man sa mer du ma faale kenn ولكن عافيتك waaye هي nag sa أوسع jàmm moo gën a yaatu ci man أعوذ بنور maa ngi وجهك muslu الذي ci sa أشرق leeru له kanam gi nga xam ne leeral na bépp lëndëm وصلح te عليه itam أمر ci la الدنيا mbirum والآخرة àdduna ak alaaxira yépp yéwe na من أن ينزل بي غضب maa ngi muslu nga wàcc ci man sa mer أو يحل علي سخط wala boog mu dagan ci man sa sànj لك العتبى حتى ترضى mujjantal bi yépp mi ngi ci yow ba keroog ngay gërëm ولا حول ولا قوة إلا بك amul benn pexe amul benn doole dul ci yow yàlla rek أنصح بالرحيل bu ma sañoon daal ngeen dem الطائف لم تعد مكانا Taïf doonatul barab bu wóor لم يصادفه أسوأ من هذا اليوم mës na jànkuwanteeg bés bu gën a metti bis bi واستجاب الله لدعائنا yàlla
daal di wuyu wooteeb yonentam bi منذ عام بايع gannaaw نفر at من moo xam ne الحجين jaayante naag way الثالث على ajkat yi Madina الإسلام yi cig yellu ci وفي lislaam موسم الحج ci jamonoy الثاني aj ga ca topp وعلى ci غفلة càgganteeg waa من Quraysh قريش يتوافد رجال ñu من def الأوس ay kuréel yu والخزرج bokk ci خصماء Aws الدهر ak Xasraj di يبايعون jaayanteeg على yonent المنعة bi ci di والنصرة ko aar di ko للآلفين dimbali إنهم يرجون ñoom أن ñooy يهاجر yaakaar yonent النبي bi gàddaay ñëw ci ñoom وينقذ ngir مدينتهم seetal من seen réew mi الأحقاد ci lor والدمار ak tuur deret لكن ndax jaayante ba البيعة لا تتم du mat fekk ñu حتى xam ne يعرفوا على li ñuy ماذا jaayante يبايعون lan mahlan ya qawm def leen ndànk إنكم تبايعون ak dige bi ngeen def تناوئون المشركين من العرب weddi ngeen mboolem yàlla yi تبايعون على أن يكون da ngeen di المؤمنون dige ni الغرباء jullit yi إخوانكم doxandéem yi ñooy doon seeni mbokk والكافرون أعداءكم yéefar yi ولو doon كانوا seen noon قرب. doonte ñu leen jege leen تبايعون على تحطيم أصنامكم من الحجارة yéen a dige toj seen yàllay xeer yi وتحشيم أوثانكم من الخشب ni ki it وإلقائها yàq في te النار lakk seen xërëmu bant yi يا قوم yéen samay mbokk إما أنكم تصبرون على bu كل fekkee ni ذلك mën ngeen nangu loolu فبايعوا kon jébbalu leen وإما أنكم قوم bu تخافون من fekkee ni da ngeen am أنفسكم leneen loo leen ciy فلا ragal تبايعوا bu leen jébbal والذي waat بعثك naa ci ki la بالحق yebal ci dëgg لنبايعن على dinañu أن jaayante نمنعك ci مما نمنع aar la أنفسنا ni ñu aaree suñu bopp وأبناءنا suñu doom وأهلينا ak suñuy ñoñ على هذا نبايع رسول ci nii الله lañu fas yéene jaayante ak yonent yàlla bi فإنما képp ينكف ku على jalgati نفسه charte yi lu la ci fekk yaa ko def نشهد الله ورسوله seede nañ ci yàlla ak yeneen نحن الأوس ñun والخزرج waa xaw ak waa xasraj أننا أنصار ñun ñooy waa ansaar نبايع رسول te dinañu الله jaayante على ak yonent السمع yàlla ci والطاعة dégg ak topp على نصرة ak الإسلام yaatal lislaam بأنفسنا ci suñu bopp وأبنائنا suñuy doom وأموالنا ak suñuy alal على أن نفتح ubbi قلوبنا suñuy xol وبيوتنا suñuy buntu kër للمهاجرين ngir ñi إلينا gàddaay jëm si ci من ñun إخوة te الإسلام di suñuy mbokk julit وجاء يوم الفصل ba bisub tàqale من الظلمات إلى diggante النور lëndëm ak leer يخرج ñi المهاجرون gàddaay جماعة génn nañu nekk جماعة mbooloo وقلوبهم àndandoo def ay mbooloo te seen xol ya dëppoo ci baatub yàlla bi ñoom ci seen biir ñi nga xam ne ñooy way gàddaay yi ci yoonu yàlla kon na ca Ousmane ibn Affan ak Abdourahman ibn Awf ak Ubaydat ibn Jarrah ak Omar ibn al-Khattab ak ñi jiitu woon ci gëm ci way tedd yi dëkkoon ci waa Quraysh ak ñu am doole ña 70 أو juróom-ñaar يزيدون fukk wala lu قليلا ñu topp ci ay soppeem ñooñu ñëpp ñu ngi toppoon ca dox boobee lana ca namoon nag mooy jubbanti tolluwaayu jamono ak jubbanti doomu aadama yi ak soppi jubluwaayu arab yi لكن رسول الله waaye لم yonent bi يغادر sallallahu alayhi wa sallam jógee bu doon Màkka nag أثر mu nga fa أن desoon يبقى حتى ngir am يطمئن xol على yërmande di xaar ba mooy gàddaay yëpp génn Màkka الله أكبر allahu akbar ويوم يجيء waaye bis bi رسول yonent bi الله sallallahu alayhi wa sallam إلى ñëwee المدينة Madina يبدأ التأريخ ci la atum الإسلامي lislaam tàmbali ñu gën koo يوم xamee ci الهجرة. atum hijra muy atum gàddaay